فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه mbokki julit ñi mbokki taalibe yi mbokki waa DMD TV yépp ginnaaw bu nuyoo bi ak ziar bi jàllee waa DMD TV ñoo ñëwati di leen fàttali programme naafile gën baaxoo daan amal ci weeru koor wu nekk ñu fas yéene ko ànd ak yéen ren ji ci beneen anam bu yees dina jàppale ci bërëbu DMD TV yépp lu ci mel ne Facebook bi wala suñu page de YouTube ba ci suñu groupe WhatsApp yépp dina jaar tamit fi nga xam ne mooy suñu Instagram bi képp koo xam ne bëgg nga ci am ay leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 543 60 66 wala 77 345 51 01 yàlla ñu yàlla defal kooru jàmm. ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين